الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki julit yi mbokki taalibe yi mbokki BD TV di benn bànqaas ci Serigne Ahmadou Diongue Baye Jagal ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar te di ko jaajëfal te di ko ndokkeel te di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér te di ko sàkku ci moom noonu la ñuy nuyoo saaxibul fadila Cheikh Mahamadou Muntaka jëwriñu xaadimal Moustapha di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér naal yi nga xam ni naalal na ko sëriñ bi mu di yokkaat jumaa ji yal na noppee ci loxoom te nu ànd koog moom waaye Cheikh Mouhamadou Bachir moom sëriñ Abdou Khadir mi nga xam ni mooy jëwriñu liggéey bi yal na noppee ci loxoom te nu ànd koog moom ñoo ngi nuyu sëriñ Bara Sarr mi nu jàkkaar lool ci technique bi waaye sëñ Modou Diouf noo ngi koy nuyu baax di ko siyaar di technicien bu nu bokkal nekk fii noonu la ñuy nuyoo Baye Fall Thiam borom ngontum xiin gi waaye di nuyu bu baax maam Thierno Sow borom émission jëflante bàyyiwunu kenn dem ba Daaru Xudoos fekk fa sëñ Ahmadou Diongue ak personnel ba mu fa nekkal soxna Soda mu ndaw waaye Seydina Ousmane noo ngi koy nuyu di nuyu ñépp rek Ousmane Diongue bàyyiwunu kenn bàyyiwunu fenn bàyyiwunu ñenn mu mel ni noo ngi ci immeuble Cheikh Mahamadou Fadel studio sunu yaay Astu Sey jàkkaarloo clinique 18 safar ci xàll wi jëm Daaru Salaam foofu la ñuy àddoo ngeen di déglu ak a teewlu Alassane Ndoye Baye Fallou Serigne Bassir Thioune ci micro bi mu mel ni tey la juróomi fan ci weeru diggi nag bu teroo fu murit nekk xelam dana màcc jëm Daaru Salaam ci ñibbisig sëriñ bi ci ngan gi nga xam ni doxal na diggante maam Cheikh Anta Mbàkke Gaawaan ak sëriñ bi mu jógee ci géej gi ginnaaw ba mu ko fa fekkee ak la ñu wàqante dañ ko bëgg a junj rek waaye fas na du yéene cee def ay jataay yoo xam ni yu fasantikoo lay doon incha allahu du ñàkk moos nu mën a tànn ñenn ci borom xam-xam yi ànd kook ñoom waaye bis la boo xam ni bis bu tedd la ndax ku baax ki mu nga nekk ca géej ga dese juróomi weer yu topp ay fan di wax sunu borom naan ko laka daaru salaami rabbi wa tuuba liyakun rabbi fi ima saaxaddooni maa ngi lay ñaan sunu borom tabaraka wa taala nga wommat ma ba delloo ma ca sama ñaari dëkk ya muy Daaru Salaam ak Tuubaa ndax dëkk yooyee yaa ma ko wërsëgale ma amee ko ci sama loxo daal ca ne ma ci dël bàyyi leen fa wan leen ginnaaw diirub juróom-ñaari at juróomi weer fukki fan ak juróom-ñett maam Seex nag fekk ko fa ci bi mu desee juróomi at yu topp tuuti mu fekk ko ci géej gi ànd ak sëriñ Mun Jaay Jóob mu jëmm joo xam ni Seyxul Xadim moo ko booleeg maam Cheikh Anta muy ku xarañ ku ñaw lool ku rafetu taalibe ku bare xam-xam kuy gis-gis bu soree sori ci kanamam sëriñ bi mës na leen a teg ci jataay ñoom ñaar wax maam Cheikh Anta ni ko Mun Jaay Jóob mi maa leen boole dama bëgg looy dugg nanga ca disoog moom bu seeni kàddu jooyoo bàyyi li nga jàpp te jàpp li mu jàpp lii ku la boolee kub taal bi muy saw bommat
ngeen ànd yéen ñaar mu dañu réer te amub reer kilifa kii sës ci moom rek nii lay mel mooy tax du ko jay du ko dugal ci lenn loo xam ni lu koy indil yeddaanga lay doon ndax sëriñ bi defar na leen ba dara mënu leen lor dara ñoom ku ci jublu woon bëgg a yàq sa bopp mënta ne ndax defaru sëriñ Tuubaa la kon sëriñ mun jaay joom moom yi bi maam Cheikh toogee ba yàgg mu ni sama sang ba fas naa yéene fu mu nekk danaa ko fa fekk waxtaan ci sëñ mun jaay jóob sëñ mun jaay jóob dox digganteem ak tubaab yi ndax ñoom moom bato bi ñoo ci yóbboo mu jox ko xaalis bu am solo mu di ci def ay jéego ba ñu war a dem ñoom ñaar kere ñu jógee Daaru Salaam war a dem ci géej gi fekki Seexul Xadimul Mustafa bi ñu demee ba àgg Ndakaaru te sëñ mun jaay jóob dégg sëñ Tuubaa fa mu ne na mu lëndëme ñax ma tooke ja mu am ku mu dagg rek wuutewul ak jaan ju mat nit ndax tooke godd ya fa nekk ku ñu mat da ngay nelaw boo jaare fa dootoo yeewu mu dégg loolu xam ni fa sëñ ba nekk mat naa setal mat naa àlli mat naa yaatal mu daal di laaj commandant de bord bi ni ko gaal gi ana luñ ciy nangu ak luñ ciy tere mun ko ku yor ngànnaay ak ku yor dorog dañ koy tere ci gaal gi te maam Cheikh Anta fetal a ngi ci poosam mu daal ni tekk ab diir daal ni maam Cheikh Anta ma ñëw dem ca marché ba jënd jaasi jënd ab radu def ko ci saaku fekk laajoon na commandant bi lu mu gën a bëgg ñun ko am na lu muy jëfandikoo de bëgg na ko lool ba amu ci sago sëñ mun jaay jóob daal di ciy jënd ñaari butéel dugal ko ci saako bi indaale ko te mu cher lool nag booba kilifa dëgg moo ca mën a am butéel wala ab kaas waaye mënta am ci ñaari butéel moom yombut mu jënd ca ñaari butéel fital gi nekk ci poosu maam Cheikh Anta ak jaaseeg ratu bi nekk ci saako bi ñoo ñii lay sàmm fitalug maam Cheikh Anta gii ci poosam lay sàmm ak ratu bi ak jaasi bi ba mu àgg ca Sëñ Tuubaa nga xam ni kii ak xarañam fu ko waay takk weesu na ko sëriñ mun jaa jóob daal di ñëw tegub saakoom mu dend ak bagage yi ñu yor seen gaal gi ñu yor te wàccaayu maam Cheikh Anta nekk ci téere alxuraanam xasiday sëriñ mu teg ko ci wet gi daal di jël ñaari butéel yooyu nga xam ne wut na ko dem ba nee ca kanamu bagage yi mu teg ko fa tuuti rek contrôle bi agsi di commandant bi daal di tàmbalee wisit dikk ba ci bagage yi maam Cheikh Anta mu xool ko jàll waaye lamb ko bagage sëñ mun jaay jóob jaaseem ji ak radoom bi bëtam daal di dal ci ñaari butéel yooyu mun ko moom lii sëñ mun jaay jóob ni ko da nga ko yittewoo mun ko lool mun ko jox naa la ko kado mun ko koo àndal mun ko kooki ci sa kanam mun ko ànd seeni bagage mun ko mi ngi nii mun ko bu leen kenn contrôler kon gii xarañ boo xoolee sëñ mun jaay jóob kon dalay jox nit ku nite ni muy mel sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoulaye nee na nit ku nite
kilifa gu nekk war nga ko am sësali ko ci sa bopp boobu kenn dox sa digganteeg moom nu muy mel day wax dëgg te du yee fitna noonu la ñu embarqué daal di dem kere ñu àggee di laajte ba yem ci ku tedd ki mu nekk ci biir ñax moom xam ni foo ci jëm da ngay xuus day dem ba tiim sëriñ bi maam Cheikh Anta bi mu yemee ci ku tedd ki tàggoog sagoom tuur xéwal yu baree bari sëñ mun jaay jóob daal di dagg ab gopp sol ko ci illéeram di gor wër sëñ bi di gor ba dajale ko muy benn séb bu sori sëñ bi mu door a jël ab illéeram di làndangu di bay ba foo toll di seen sëriñ bi set wecc mu daal di koy dajale moom loolu moo doon yitteem ndax li mu dégg ñun ko sëriñ bi ñax ma mu nekk dajee xuus te ñax ma sax tooke la kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci yoonu maam Cheikh Anta digganteem ak sëriñ bi incha allahu am na bayit yu sëriñ bi def ci seen digganteeg moom ni ko dellul yaag sëñ mun jaay joom mi danaa leen fa fekk muy 1901 ci jeexital bi 1902 le 11 mars 1902 Seexul Xadim bi ñu ko ci tukki bi waaxu ñëw wàcc ci poorum Ndakaaru waaye laata moo wàcc ana lu mbax bi mu jikkee ba gaal gi teer wéy Cheikh Anta ndax sëriñ bee yónni commandant bi ni ko wol ma ko ñuy wax Cheikh Anta mu ñett escalier wéy Cheikh Anta mun ko maa ngi nii mun ko kay wuji ku tedd ki mag ñépp dañoo daan fi suuf ndax gaal gaa ngi ni sëm ñu ni sëñ bi ci la ne mbaa nekkul ci kees ndax sëñ baa ngi dund mbaar manquéwul benn cër sëriñ Abdou Khafour rakki maam Cheikh Ibrahima Fall daal ni bëri tànk yi laxasoo mu daal ni ku tedd kaa ngi ci gaal gi ana loo ci def takk mu ni ku dul Seexul Xadim mënoo laxas samay tànk ci kaw suuf te maa ngi nii mënatumaa taxaw sama tànk yi laxasoo maam Cheikh Anta loolu it daal di koy dikkal bi mu yéegee ñaari escalier ñett mënatu la dox muy raam di raam ba yéeg ba taxaw ñu ubbil ko bunt bi mu daal di dugg daal di yem ci Seexul Xadim mu mel ni gaynde si bi Cheikh mun ko mbakkee mun ko waat naa wàccale naa ku ma yaakaar Cheikh mun ko mbakkee mun ko topp leen sama mbóor du ngeen gis mukk ma saalit fenn Cheikh dem naa ba ñëw daal di koy tàllal loxo yi ni ko lellil ma sama wey yi nee ñu boo jàkkaarloog sëriñ bi da ngay defee ni gaynde si bi nga jàkkaarloo maam Cheikh daal di koy lellil weyam ya ñoom ñaar mu daal di koy jox ni ko wàccal leen ma sama bagage yi bala maa wàcc maam Cheikh daal di wàcc woo maam Cheikh Ibrahima Fall ñu daal di yéeg di wàcce bagage yi waaye bagage yi bari lool commandant bi mujj wax soldaar yi ni leen jàpp leen ci liggéey bi wàcce leen sëriñ bi bagage am yi ñu daal di tàmbali di ko wàcce ba mu jeex ñu am fu ñu ko yóbbu moom sëriñ bi waaye fi ñu ko yóbbu dafa xat maam Cheikh Ibrahima Fall daal di ko fekk foofe la ko boote maam Cheikh ni na li nga xam ni melan naa ni lu ko manqué ci gis gi ma daan gis sëriñ bi te gisatuma ko dégg gi ma ko daan dégg te déggatuma ko bi ma ko bootee rek la lépp daal dir ci waat dina ma ni dukk sëriñ bi ni makk ree ma doy moo dem ak moom Lambinaas fii palais de la république nekk moo nekkoon kër maam Cheikh Ibrahima Fall primature moo nekkoon tooli maam Cheikh Ibrahima Fall kon gis nga li yàlla def fi président dëkk moo nekkoon kër gi fii premier ministre nekk ak i ministre am foofu moo nekkoon tool yi ba tey mooy tool yi réew mi kon nii la demee bi maam Cheikh Ibrahima Fall cëppeelee sëriñ bi da koo laaj fii mooy fan mun ko fii mooy Lambinaas dangaa ut Lambinaas kon yayoo nga kërug Lambinaas kon
lii mooy jataay bi nga xam ni moom la ñu bëgg a lay taayale waxtaanee diggante Cheikhul Khadim ak maam Cheikh Anta ak mag ñi ba ni mu ñëwee Daaru Salaam insha allah. maam Cheikh Naay Fall nee ñu ñaari fan la ko fa gane ñii ni ñetti fan la ko fa ganale tubaab bi dellusiwaat ni ko da ngay dem Ndar ndax fa nga jële woon sars te dañoo bëgg nga dellu fa defaat fa décharge mu leen bismillah ci la ñu ànd ak moom nag yóbbu ko Ndar ndax la 11 la wàcc Ndakaaru le 16 di dimanche ci la bi mu le 15 ci la wax maam ci la wax ku tedd ki ni ko demal wool ma maam Cheikh Anta maam Cheikh Issa Diène laa bëgg a wax maam Cheikh Issa Diène la wax fa Ndar ni ko demal wool ma Cerno mu nga Tuubaa Daaru Manaan maam Cheikh Issa Diène waree fa aw fas le 16 le 15 la fa jóge ñëw Tuubaa Daaru Manaan bi muy dox ci yoon wi fas wi jom ja ak ngor ga ak fitwa ak fulla ja ak fayda ja bëgg Sëriñ Tuubaa ak di ko dund loolee aal jol jàpp ko day dawal fas wi di dawal fas wi wax fas wi tële mu bàyyi ko fa jël tànkam moom la doxe ba ñëw Daaru Manaan gi fekk fi maam Cerno bi mu jubee maam Cerno moom maam Cheikh Issa Diène dafa daaru këpp maam Cerno jug róof ko mu jug toog mun ko ana lu xew mun ko ku baax ki ñëw na ana moom mun ko mi ngi Ndar lu mu la wax mun ko nee na nga wuy ji ko maam Cerno daal di bërët daal di takkalu ñaari fas maam Cheikh Issa Diène yor wenn wi maam Cerno yor wenn wi ñu daal di rëppatal wuti Louga bi ñu dikkee ba Louga ñu bàyyi fi fas yi jël saxaar dem Ndar le 16 novembre di dimanche maam Cerno jàkkaaluk sëriñ bi waaye bi mu nee yema ci ku tedd ki xam ni waayam jaa ngi nii dem na ci jàmm dikk na ci jàmm te loolu lii la ko doon ñaanal saa bu jullee tàkkusaan def ñaari kaamil def salaatantu najjinaa junni yoon ñii ne junni yoon ñii ni ñaari junni yoon waaye incha allah danañ ci ñëw ci ñaata kaamil la ko defal moom borom Daaru Muxti ñaata salaatantu najjinaa la ko defal ci yoon wi lu mu ci bëgg ñaan sama waa ji mi ngi ma woon ginnaaw di dem waaye yel na ma ko sunu borom indil ba tegaat ko ci samay loxo kon la mu doon ñaan ci laka Daaru Salaamira bi wa Tuuba liyakun rabi fi image shaahu duni maam Cerno fu mu jëlee salaatu goog yi benn sang bu ñuy wax Musaa Atabdir ci la jële salaatu goog yi Musaa Atabdir dafa nekk ci géej gi ànd ki taalibeem gaal gi daw ba yàgg gaal gi nar a diig moom jaaxle lool sunu borom yor ko ngëmeen bi mu nee gàmmu yonent bi daal di koy feeñu sallallahu alayhi wa sallam ñu ko jëlal salaatu gi muy salaatantu najjinaa def ko junni yoon Musaa Atabdir nee na bi ma defee salaatu gi ñetti téeméer maa ngi ñi ma àndal ci la gaal gi daal di fitti nekk ci kaw noonu lay dawee ba mu wàcc maam Cerno nag jël ko saxal ko tak ginnaaw julli tàkkusaan gu ne saa bi sëriñ bi xëyee Mbàkke Baari bi mu xëyee rek moom maam Cerno bi mu yendoo ba julli tàkkusaan ba noppi ci la daal di digle ñu saxalal ko ñaari kaamil junnib salaatantu najjinaa lu ma ciy ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu sàmmal ma sama waa ji ba delloosi ko ci sama loxo ndénkaani li nga xam ni moom la ma bataleel ma joxaat ko kon
kera mu yemee ci sëriñ bi xam na ni ñaanam ga nangu na insha allahu daañu ñëw ci ñaata junni ñaata million la def salaatuna jinaa ñaata junni la def alquran al karim kon borom Daaru Muxti mi lii ko sëriñ bi dénk ñeewante gi mu am ci moom bëgg gi mu ko bëgg saa su nekk lii la nekkee woon bi mu demee Ndar jàkkaalu sëriñ bi Ceerno mun ko Mbàkke mun ko dem naa ba ñëw ana noo def ak fere yi mun ko nag ma waxoon rek la nga ma noon foo leen mën a yore boo leen mën a yore Mbàkke Baari nga yor leen fa boo ko mënul foo leen mën a yore Sénégal nga yore ma leen fa waaye bu ñu buun bu ñu saalañ bu ñu jagam bu ñu buun mooy bu ñu gëj a ñam ndawal bu ñu saalañ mooy bu ñu sëqee bala ñoo ami teen na nga leen wat bu ñu jagam mooy bu ñu sol yére yu tilim mun ko ca loolee laa nekkoon ba fii ma ba nii may ñëw fi yow daal di koy tàmbalee wax ndénkaane yi di ko jotali ba jox ko baraada boo xam ni ñulum na ko te xeeliwuñ ko jox ko daajoo xam ni capp nañ ca xalima ya te génnewuñ ko waaye daal di koy jox kaasu warga woo xam ni desu warga bu mu ko jox ko suukar sa mun ko Ceerno mun ko Mbàkke mun ko lii day mën xawma lu muy niru man day boo deman ma des fi duma ko mane nii loolu yi kon ngërëm la ndam la lu rëy la ci diggante borom Daaru Muxti ak maam Ceerno kon nag foofa la defa woon sart foofa la defa waat desart ndax ba muy dem noona leen raditu billaahi rabban wa bi islaami diinan wa bi seydina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan yàlla mooy sama buur alquran mooy sama lislaam mooy sama diine yent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam moom laay gàgganti ko alquran moom laay gàgganti ko yent yàlla muhammad mooy sama yenent waxoon naa leen ko fii ngeen ni ma dangaa gis sa mbooloo mi dañu naa daani nga naan haa waaye boo ba demee ba tëmb ci géej gi da nga xam ni li nga wax lépp da nga ci dellu ginnaaw te it nee nga doo tooñ yàlla mi la bind doo tooñ mbindeef yi ngay àndal waaye da nan dem rek lii lépp nga wax defe naa ni ban dem ca ba ñëw mun leen ban dem ca ba ñëw daal di wax woo sëñ Moodu Njaay Maabe jox ko xasid ak ashiru ni ko danan ko joxalante waat Moodu Njaay Maabe mun ko labbayka rabbi ndax mu xaddam la bu mu Sidi Haj Malik mun ko dan ko daan ko joxantewaat wallaahi joxantewaat nañu téere boobee kon borom Daaru Muxti sëriñ bi ni ko kon mën ngaa dellu bi nga joxee ndénkaane yi nga xam ni mi ngi ci sa loxo waaye bi nga waxee li nga xam ni mi ngi yaa ngi ko yoroon waaye mu nga Daaru Manaan insha allahu danaa la fekk foofee léegi nag mag ñii fekk nañ ko Ndar ñii nig nañ ko ngir mu génn insha allah fas na noo yéenee dëkk bu mu jaar bu nekk ñaata fan la fa def kum fa jotaayool ba nii mu ñëwee Daaru Salaam kon xam naa ni dañuy wàcce foofu sunu kàddu rek di nuyu ñi nga xam ni ñoo ñuy bàyyi xel sëriñ Mbàkke Fall sëriñu daara waaye sëriñ Maxtaar Fall di way jur ci moom di sëriñ daara waaye sëriñ Xaadim Fall di sëriñ daara noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar soxna Faati Mbay soxna Xadi Cuun maa ngi koy nuyu soxna Kodd Bopp Baay Fall noo ngi koy nuyu soxna Say Jóob Baay Fall sëriñ Amdi Xadi Fall noo ngi koy nuyu baax di leen siyaar di leen jaajëfal di leen ndokkeel di yeesal sunu nuyoo ci sëriñ Baara Saar mi nga xam ne moom lañ jàkkaar lool ak sëriñ Modou Diouf sunu sëriñ noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen jaajëfal te di leen ndokkeel di ci nuyu baax a baax soxna Buri Mbàkke moom Baay Jili moom sëriñ Modou Mamoun noo ngi koy nuyu baax di teg nuyoo bi ci loxoom mu nuyool nu mboolem njabootu Daaru Salaam gépp noo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay rafet yi dañuy dem ba Thiès fekk fa Pape Sow noo ngi koy nuyu di ko siyaar waaye sëñ Bisaan Sow nuyu nañ ko siyaar ko di nuyu sëriñ Moustapha Seck
jànkatu xasida nuyu nañ ko siyaar ko jaajëfal ko bu baax a baax sëriñ Abdou Karim Sall di jëwriñi maam Abdou Karim Thioune fii ci Touba noo ngi koy nuyu baax di ko siyaar di ko jaajëfal soxna Maskorotoun Thioune nekkoon ci keppaarub sëriñ Bassirou Thioune noo ngi koy nuyu sëriñ Maram Ndiaye noo ngi koy nuyu sëriñ Xaadim soxna Ndey Diouf Baye Fall noo ngi leen di nuyu bu baax a baax sëriñ Salibou Fall moom sëriñ Cheikh Ndigal Fall noo ngi koy nuyu di ko siyaar di ko jaajëfal di jaajëfal ñëpp nuyu sëriñ Mor Seck Muxaddamatul Amda di nuyu sëriñ Abdoulaye Seck waaye noonu lañ nuyu sëriñ Modou Mbaye Maxtume di nuyu bu baax sëriñ Maam Góor Diop téyër nekk ci gaaraasu daaru nuyu nañ leen siyaar leen jaajëfal leen ndokkeel leen Cheikh Mahamadou Muntaxa yal na yàlla guddal fanam te mu wér mu des di kaaraangeelul géej ci waa jiiri lii muy liggéeyal sëriñ Tuubaa na koy gën a man léppam njariñ la te wax ji ëpp naa réere nay naal di yeggale delluy naal di yeggalewaat te sax ci naal ak di sottal nun ni koy seere aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu jërë ngeen jëf